Bataaxal TV nuyu naa leen dalal leen jàmm comme ni ñu koy defee saa su nekk di leen bëggee ci topp bi nga xamante ne yéen ñu koy topp fii ci Bataaxal TV tey nag ku ne xam ne dañoo dëmmal bés bu mag mu di dimanche lamb ju mag war a am ci diggante ki nga xamante ne moo di Ama Baldé doomi Fallaye Baldé ji borom Pikine ak ki nga xamante ne moo di Gris Bordeaux yaakaaru Fass bi ba tax na nag tey maa ngi fii ci xaar yàlla ma seet si Bour Gueweul nag moom xam ngeen ko ci lamb ji miin ngeen ko lool kenn dootu ko présenté dama koy daal di bàyyi rek mu nuyoon teeg internet yi ñu fas yéene dugg ci waxtaan wu am solo bi daal di décortiquer lamb ju mag ji nga xamante ne li ci desiti ci ay fan bëreetul. jërëjëf Ndeye Fatima mag lay ziar bu baax di ziar sa caméra woman bi nga àndal di sant yàlla di julli ci alayhi salaatu wassalaam di ñaan yàlla sunu wajuru jigéen fa mu tëdd yàlla ko fa yërmande suñu borom fekk moom ak kum fa fekk ak ko fekk di ñaan la suñu baay bi fi des ak suñu tante yàlla bàyyi leen fi waaye di feddale suñu njëbbal ak suñu yaakaar ci Cheikhul Xayri Mawlana Cheikh Ibrahim ibn Sëriñ Mbàkke Madina di ko ñaanal sama borom defal ko riddan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Khadim faat ba ñu ngi lay nuyu baax a baax. ci waxtaan wi fas yéene tàmbali li nga xamante ne moo di suñu émission Papa Bour ñu jëm ci làmb ju mag comme ni ma ko annoncé woon diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé ñu gis fan yi ay vidéo génn entraînement Ama Baldé entraînement Gris Bordeaux fa laay njëkkee nga gis état de forme yi ñu amee nan nga ñuy jàngatale seen état de forme actuellement. jërëjëf Fatima xanaa di ndokkeel Baye Alla Ndiaye ak Alburax Events ci journée boobu ndax dama wax ne maa ngi dégg gaay naan béy dafa cher waaye ku boole lim boole béy mënut a yomb wax dëgg yàlla. Gris Bordeaux dafa am fu Fass toll tey fu wuute ak moom fi mu toll tey bu ñu dee xool Fass dafa nekk ci benn dynamique gagnant mooy regroupement la waa Fass def benn ceinture autour des lutteurs de Fass. boo xoolee Fass mën nañu wax ni que performance yi mu def ci année bi gëj na ko def mooy ay mbër yu Fass yu mag génn. def la différence mooy ku ci mel ni Lac Rose jaraafu Ndakaaru boobu ak ku ci mel ni Maodo donc Gris Bordeaux ak Serigne Ndiaye sax daaw tey ku ci mel ni Gris Bordeaux impérativement foog moom ndam mu koy neex ak mu koy naqari ba dafa am benn leadership bu muy incarné biir Fass mooy en tant que leader Gris Bordeaux est le 3e tigre de Fass. tey bu ñu dee évaluer carrière am ñetti at yu manqué moo ci des te gëmuma ne que war na def moins que Moustapha Gueye wala moins que Mbaye Gueye donc mu neex mu naqari dafa war a daal gis nañu ko nag bon mu ngi ci état wax dëgg yàlla gis nañ ko combat bi fi mu ko teg ak ni mu ko fonkee gëj na ni fonkee bés ni noonee. donc bu fekkee ne que bëgg na ndam Gris est un lutteur très expérimenté mën nañu wax ni bëri na bés yëpp donc xam na naka lay aborder bés bi pour am ndam ci kaw Ama Baldé sinon si c'est le cas contraire damay ragal mu def une retraite anticipée parce que bu boobaa gëmuma ni que mën na réclamer ci dara biir Fass quoi que ce soit parce que dernière Balla Gaye 2 moo nekkoon dernière sortie waa Fass loolu la ñu gëmoon ba nuñ ko daan tuddee dernière chance mu dem Balla Gaye 2 daan ko avec la manière donc waa Fass defaatee benn ceinture def benn bloc cette fois-ci autour de lui dafay wane ni que Fass population bu jar a féliciter lañu mooy dañuy population bu am fidélité ak loyauté ci seeni mbër tey Gris Bordeaux 2015 à 2024 de 9 ans daanu mbër donc am na yeneen écuries yu mu doon dañuy tourner la page pendant ce temps-là les Serigne Ndiaye ñu ngi fa war a mën a régner ak xale yi Lac Rose Pape Ndoye Gris 2 général donc am nañu benn potentiel boo xamante ne que tey mën na leen permettre ñu dem fu ne ci làmb loolu Gris Bordeaux li ma ko daan wax rek wax ji xëy na dafay xaw a naqari mooy ça passe ou ça casse loolu mooy dëgg day daan bu daanul gëm naa ne que il fera une retraite anticipée parce que bu boobaa
dafay taxaw nekk comme benn genre barrage bu boobaa dafay taxaw en tant que leader ba noppi xale yi topp ci ginnaawam war a dem du ñu mën a am possibilité pour dem donc loolu lu jar a bàyyi xel la maintenant nag dimanche yàggatul waaye dafay tase xale boo xam ni dafa ñàkk combat bi mu gënoon a gëm ci dundam muy digganteem ak Modou Xarañ Lo combat ba yàgg na duré na avance ba metti na ay blessure am na fi mu wér ba ni jekk na ma ni jekkul mu dem Modou jàpp duma daan mu yebal Boy Niang mi tëj ñëpp surtout laaj sàmm ni commande boobu Boy Niang ñëw Modou jàpp daan donc Ama Baldé commence à perdre du territoire biir Pikine mais dafa am terrain boo xam ne amoon na ko fa ci mbooloo ama seen mi seen mag pendant ce temps daan na Sa Thiès repositionné waat wane ni moom mooy empereur biir Pikine donc Ama Baldé ku Omar Kane Reug Reug di xaar ku ñaan suba mën nga dajeek Reug Reug mbër bu ci mel ni Ada Fass ku ñaan mën nga dajeek suba mbër mu ci mel ni Siteu daana la jig Ama Baldé leneen jigu ko ci combat bi lu dul daanu parce que nag il est le plus jeune mu neex mu naqari te xal la boo xam ne sañ-sañ bi dafa bëri tey mbër yi dàqoon xeex ci làmb ji moo leen tër daan Tapha Tine Malick Niang bëreeg guy gi am ci moom ndam guy gi tamit daan ko bëreeg Zos Tafa Boy Bambara maanaam daan yëpp Balla Diouf tey te Fass gi muy dugg nag mu ngi bëgg a miin Fass te keroog nee na Gris Bordeaux ndax dama ne ko Gris Bordeaux jox na fi Balla Gaye ku mu tartari Gris Bordeaux door na fi Eumeu Sène ba tepp R4 bi mu ne ma waaye fi mu mujjee jàpp daan bu dóoree dama koy mbëkk jàpp daan Gris ne ko ba booba donc je vois en lui benn Ama Baldé bu gëm boppam benn Ama Baldé boo xam ni lañ ko daan waxal lépp tey teggi na tuuma waaye benn Ama Baldé boo xam ni dëgg-dëgg gëm na ni que bu dimanche le 30 dafa war a jëflante Gris Bordeaux waaye li ma jaaxal ñi am taay bi Gris Bordeaux am te di xeex bi muy xeex kenn daanagu ci Ama Baldé déedéet. xeexee avantage kan la. non bu xeex bi saxee avantage Gris lay doon mais ci ko waaye yàgg Gris warta bëre timing ak Ama Baldé warta bëre ak moom plus de 5 minutes parce que Ama Baldé est le plus jeune te ni ma ko gisee moo gën a frais te Gris damay ragal mu jouer ci endurance parce que feeñ na ko digganteem ak Balla Gaye 2 mooy bi ñu jëflantee tak combat bi 2 minutes 3 tu sens que ni que Gris commence à respirer à fond donc bëgguma mu yegg ak Ama Baldé ci endurance parce que Ama Baldé mi ma gis liggéey na endurance bien vrai que mais moom combat mi bari dañu gis souvent bu endurance bi saxee dafay am problème mais loolu ça ne justifie pas que Gris dafa war a bëre ak Ama Baldé ci endurance beneen bi ci des mais Ama Baldé xeex bi muy xeex ak Gris Bordeaux xeex bi muy xeex du benn Gris Bordeaux am njaay joxal jóob lay xeex Ama Baldé day rappel mooy bu xamee ne que ci kawam nga jëm day rappel ba noppi da koy boole ay enchaînement yoo xam ne ñaare li mu bëgg daf koy am donc Ama Baldé part largement favori sur ce combat là mu neex ak mu naqari c'est ça la réalité parce que bu ñu ko tegee en termes de performance ak yu demee noonu Ama Baldé partie largement favori maintenant làmb la nag làmb moom lu ne mën na xew lu ne mën na am man ci làmb du ma ni jamais mais en tout cas làmbi Ama Baldé la su ko gëmee ak bu ko gëmul bu ko xamee ak bu ko xamul làmb ji làmbam la dimanche maintenant nag dafay des ci moom naka lay aborder bés bi surtout parce que dafay jàkkaarloog mbooloo moo xam ne ils se sont très expérimentés mooy xam nañu bés xam nañu naka la ñuy aborder bés xam nañu naka la ñuy indee mbër mu am dara Ama Baldé warul jouer dans l'euphorie
warul jouer dans l'excès mooy ñi fecc bi fii tëb fële wallax fee naaw fee kii fee déedéet du loolu bés bi expérience moo koy gagné c'est sûr que Gris Bordeaux dana ko bàyyi ak bés bi ne ko yaa fi mën dana ko bàyyi ak ambiance bi ndax Ama Baldé ay supporters am ñooy ëpp ci bés boobu ça c'est sûr et certain mais bu mu joué ci euphorie boobu bu mu joué Ndeye Fatima ci ambiance bu mu joué ci Ama da nga mën a fecc ngay na ci kaw naan la Ama yee ngay tëbbi dal déedéet ci mu kaayam aussi lu mu war a organiser waat la ba mu baax. loolu ñëpp a ngi ko koy wax. mooy tàpp fii mbëkk fee ba ma fee kii ñëw indi jox lii mu xëppoo kii ñëw déedéet Ama Baldé doit éviter ça à tout moment Jules Baldé magam la ñoo bokk ndey ak baay na ko ëmb ñenn ñëpp xaar ko ci ginnaaw barrière lu mu war a def na ko def et puis mu bañ a concentré wu de trop ci mystique bi baax na. mais am na nu mu ci concentré woo rek mystique bi dina jël au-dessus moom de ses capacités. moo ko daan sax contre Modou Lo. voilà donc contre Modou Lo da ngay gis ne dafa sangoo takk ba finalement amatul sens donc Ama Baldé dafa war a ñëw indi beneen facette gën a jox bés bi. naqari Ama Baldé n'a pas droit à l'erreur ndax ko ñëw war kan rek nga lay xaar boo yow boo nelawee say bokk duñu nelaw. mais waa Pikine dañoo xeeb Gris parce que démb Pape Sarr dama ko seeti mu ne bu doon Maodo 2 la bu tëddee du nelaw mais Gris dafa jeexal. non Pape Sarr bataille psychologique lay doon xam nga gox boo dem am na ku mel ni Pape Sarr boo demee Guédiawaye am nañu Diaw am nañu Tafa Bodio boo demee Pikine am nañu Pape Sarr am nañu Pikine Dakar am nañu Abdou Bakhoum maanaam loolu la mooy la bataille psychologique dafay engagé wu. Gris d'accord mag la c'est normal ah ku dugg ci làmb 97 ba 2024 c'est tout à fait normal. mais aussi mag mu ñeme la mooy mag mu am caractère la ku ñeme li muy def la borom fit la te bañkat la te dimanche Gris bu ñëwee pour bañ Ama Baldé dina am problème en face dañu mën a bañ bu naree sentir ne que humiliation am na wala mu sentir ne que ñu ci bari dañu bëgg mu daanu bu ñëwee day bañ dimanche te su ñëwee ne bañ naa Ama Baldé mën na am problème mais Fatima attention aux 4 appuis nañ ko sóor ci combat boobu waaye wala xeex bu metti boo xam ne ragal naa ñu dóor ci mbër ba mu kaaw mais waaw mais 4 appuis bi laa gën a ragal tiit naa ko lool xaw ma rek